Waaw, assalamu alaykum, assalamu alaykum mbokk yi, assalamu alaykum wa ki sin katissa. Kenn ku ci ne fekk nañ la fa nga nekk ñu ne la jabb loxo. Nuyu la nañu nuyo bur, delu di len ziar, nañi ziaré bur. Tay di premier jour wéru koor gi, di len né di bal lañu ak. Ñu nit tam ñoo ngi ni bal ak bu baaxa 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 baax. Di ñaan Yalla ci koor gi lepp luñ ci ñaan Yalla, Yalla nañ ko Yalla defal. Ci barké Nabi Mustafa, Yalla yok ngeenel gi yok wér gi ak wérlé gi. Yalla sam ñu ñëpp sam suñu jabot gi ba lepp lu ñu ñaan tamit suñu koor gi Yalla nañ ko Yalla may ci barké Nabi Mustafa. Tay sama gaay premier jour koor la mané andi ma andi ben tuto bu gaaw ñu défar mayonnaise défar mayonnaise sans casser des œufs mayonnaise bo xamné nen du ci bokk défar mayonnaise sans galal nen moy tay loolu la ñu andi tay comme tuto kon dañuy gaaw ñëw ci réalisation bi vite fait. Pour défaire mayonnaise sans casser des œufs, on a besoin de lait. Lait sur le fil, mew, suñu mew concentré. Non, sucre, bu amul sucre, mew concentré normal bi. Ñu am fi suñu dewlin. Waaw, am touti limon, après dinañ ci soxla lu toll ñaari kuddu yu ndaw limon. Ñu am fi suñu moutarde. Ngeen doxantu fi bo xolé, ñu zoomal la suñu caméra touti. Ñu ngi fini ak suñu poivre touti, pincette de poivre ak xorom. D'accord, ñu fi tamit ak touti sucre. Légui nak pour réalisation mayonnaise bi, dañuy jël lépp rek def ci biir ci carton Yalla. Ñu def ni. Ñu jël suñu blender. Fas yéné né bismillahir rahmanir rahim. Jël suñu olio soti ji. Quantité nak mew bi ak quantité ki bi ñoy tollo bo xolé man ñaari bol yi ñoo tollo quantité mew bi ñoy tollo. Ñu def ni. Jël suñu blender, def ni. Soti ci biir voilà mi ngi ni ñu def ni lepp dem ñu def ni touti ki suñu moutarde la lu toll kuddu bu ndaw xaju kuddu bu ndaw rek li rek duñ ci soxla lepp ni rek lañuy def ni def ko ni ci suñu blender. OK, ñu jël suñu touti poivre touti xorom touti poivre touti xorom duñ ci def lu bari mu fassiyene mixare ni touti sucre la daga xeng li tollu ñaari kuddu ndaw touti limon ay wa ni lek lañuy bolé lepp nak suñu mélange ngi ni yomb bu bëgg di lepp lañuy bolé au robot ñu mixare len ko gis ngeen suñu mayonnaise ngi Masyaallah, masyaallah, lila. Mungkin ini diko blend deh, wala. Oke. Yen ngi xol mayonnaise gis ngeen ko nun. Suñu mayonnaise ngi ni xol len ko mo mel xol texture bu rafet bi damay ñew legi étaler len ko ci ki bi am nañu mayonnaise bu rafet ke sonuñu xol len mayonnaise bi ma ñu sorti ko legi ci caisse wat ci assiette won len ko tissa cuisine de tissa ayo mbokk yi comme niñ ko diggé comme niñ len ko diggé won suñu mayonnaise ngi ñuy génné suñu robot mayonnaise ba ngi rafet ba bëgg dé gaaw ba bëgg dé nga am sa gay mayonnaise sa mayonnaise bo xamné fait maison la mayonnaise bu rafet fait maison té dula sonal dara dula ci sonal té à base de mew kess nga ko défaré man li nak sama yaay mako daan jangal sama yaay moko daan def ndaysan mom buñ daan mësa def mayonnaise nem mom dafa mësona bëgg mayonnaise mew parce que tamit ci condition santé yoy yeugal légui tay ñun buñu bëggé changer aspect mayonnaise yi ni lañuy def dañu am nañ fi touti suñu rof bu mako dañuy jël touti dompot suñu rof def ni gis ngeen ni buñu dompoté suñu rof rek def ni sanik si
kita takon rek fromage yakku ci dal yakku ni mayonnaise bu am touti persil préserve mo lañ ci def pour def divers mayonnaise yi mayo kat ci touti voilà mingi ni nak wala matala wala matala la limiya bi rek ndax ngeen gëna gis aspect bi ki mayonnaise bu am présent mo la bi ñu jël tout suñu paprika biñu defoon ñu sakki ci tuti ganaw ñu defalon suñu paprika fait maison ñu ci bat tout ci paprika jël ni ci kuddu bi wala ñu bay fi kuddu bi rek def ni tout ci paprika bo amé nak sa tomate tomate liquide bi mën nga ci yok pour gëna am rougeur bi ci sa paprika pour gëna am rougeur bi bo ci amé sa ki mais batay du ko yak paprika bi mom boko mélanger tout ci rek ak suñu poudre tomate bi nga xamné mom lañ defaron wala nga am fi touti divers mayonnaise so amé sa ketchup tammi mën nga ko ci def ketchup mën na changer couleur mayonnaise bi ñun paprika lañ fi am tay motax pour ñu def ko ben aspect bu rose rek mi ngi ni neex ba bëgg dé jaar yoon du la du def dara sa xel parce que défé réw ñu ko nem mayonnaise baagi ni bu wéx bi dañ koy garder mu wéx bi ñu bayi ko ni voilà li lañ ñëne tay ci biir cuisine Katissa ñu defal len té fi suñu mayonnaise bu am rof salé nañ ko neex na machallah li ku ko am ci ndogu pari pour diw ci muru tek sa café bu tangi je di len né ndogu len nak jamma salam tay mbokk yi li lañ len andi won ci biir cuisine Katissa mayonnaise sans casser des œufs waaw mayonnaise fait maison ñu andi len ko defal len ko ni ci aspect présenter len ko ci ñaari aspect yu diverso bay len bi bu naturel bi nga xamné mo ñew ni naturellement ñu andi len ko présenter len ko di len né bon ndogu ci biir cuisine Katissa on vous donne rendez-vous ci avec de nouvelles vidéos ci biir cuisine Katissa merci et à la prochaine kolen aspect mayonnaise bi voilà mayonnaise bu verte bagi machallah machallah ci biir cuisine Katissa tay bi la ngeen andil tay ni ni machallah machallah ki moy mayonnaise buñu bolé paprika ba yor effet bu rose bi mayonnaise normal bi bi andax rof ba ngi ni bi kula né li kula né néxu rek da fekk essayé ko ma sha Allah té nen day faral di indi yenn ki yo xamné do ko mëna supporté waaw ci côté santé mais gis nga ni ñu mu rafété suñu mayonnaise paré na ma yëngal ko té do far nipp la def nak ma sha Allah voilà xol ngeen mayonnaise bi ah ci diwol sa mburu rek tek sa café machallah mi